jàng anglais ci wolof dikkaat nañ ak yéen ci seen jàng anglais ci wolof tey nag ñu fas yéene dikk ak beneen bind bu bees bu jëm ci wàllu jamono yi maanaam wàllu temps yi niki ngeen ko xamee jàngoon nañ li ñu tuddee simple présent muy temps bi nga xam ne moo aju ci lu teew te nekk ak mbaax wala loo xam ne dëgg la maanaam dinaa dem bis bu nekk I go to school every day I visit my father every Friday lu ci mel ne dinaa I travel every summer ok nga xam ne dinaa voyager danaa tukki maanaam jamonoy noor yu ne niki noonu tamit danaa jàngi école saa su nekk nga xam ne loolu ngay exprimer lu teew waaye teew li ñu tuddee teew mbaax lay doon maanaam simple présent nga xam ne présent tout court la tey nag dañu ñëwaat ci simple past moom mooy temps bi nga xamante ni si ne day aju ci lu weesu li nga xam dafa wëy maanaam lekk naa naan naa def naa nangam loolu boo ko bëggee tënk ci anglais daf lay wax rek danga koy tënk ci ñaari mbir mooy jëf ju jeex ci passé moom boo xoolee ci mbind mi nga xam ne réyal naa ko moom ngay gis fi completed action in the past kon lii daf ñu yóbbu ci ñu leeral la lan mooy maanaam simple présent moo tax ñu def use daal lay leeral naka la koy jàllarbe maanaam mooy forme bi naka lañ koy conjuguer waaye daal lay indil exception yi nga xam ne moo ci am kon ñetti mbir moom moo tënk leçon bi lan mooy simple past naka lañ koy conjuguer naka lañ koy jàllarbe waaye tamit lan mooy exception ak ay niiral ci exception yooyu nga xam ne am nañ ko simple past mooy jëf joo xam ne rek dañ ko day exprimer lu weesu maanaam dañ koy utiliser pour exprimer lu weesu moo tax ma ni is used to talk about a completed action in the past ok loolu mooy maanaam dañ koy utiliser pour parler d'une action boo xamante ni seeni dafa jeex ci passé action boo xam ne dafa jeex ci passé naka lañ koy conjuguer da ngay jël verbe bu mën a doon ci verbe yi am nga yokk ci ed maanaam e ak d ed en anglais wala nga yokk ci ed bu ko defee mu jox la forme simple past bi maanaam nga xam ne yow jàllar bi nga ko niki bu nekkoon da nga ne I play football every weekend I play football xam nga loolu amul ed kon loolu simple présent la bañ jàngoon waaye boo ci yokkee ed nga ne I played football yesterday I played football yesterday kon loolu mooy démb de joué naa au foot maanaam démb doon naa fo ci football kon loolu démb doon naa football ci gàttal donc kon loolu daf lay jox résumé lan mooy simple past maanaam ci tënk mooy verbe yépp ci anglais rek jël ko nga yokk ci ed ba mu des ok loolu moo ci am solo ba mu des li ñu tuddee irregular verbs dafa am verbe yoo xamante ni dañ leen tuddee verbe yoo xam ne ñoom nanguwuñ lii nga xam ni mooy ed maanaam ed bii nga xamante ni seeni moom mooy règle conjugaison maanaam jàllar bi simple past mooy lu weesu lu wëy ñoom nanguwuñ ko yooyu noonu irregular verbe ay verbe la yoo xam ni ab lim la léegi dana la ci jox yenn rek ngir nga bàyyi ko xel ay verbe la yu ñu mokkal boo xoolee boo ko bindee da nga mën a gis liste bi nga mën ko jël di ko mokkal di mokkal seen maanaa bu yàggee da nga dem ba takk yépp go comme lu ci mel ne go xam nga go moom mooy dem kon fii nii dooni goed doo ci yokk ed non go dooni goed ndax verbe go du nangu loolu kon dafa am forme boppam ana forme mooy went gis nga went yi mooy forme go ci simple past eat go mooy dem ko na eat mooy lekk boo bëggoon wax lekk naa démb ceebu jën loolu noo koy waxee dooni I eated doo ci yokk ed waaye dafa am forme boppam mooy ate ok kon gis nga lu am solo la lii lim lay woon rek mooy kon irregular verbs dafa am ay verbe yoo xam ni danga war a mokkal seeni forme ngir boo bëggee conjuguer simple past ak mën ko jëfandikoo boo xoolee fii nii danga gis yenn ci ay exemple
bu nekkee da nga bëgg a conjuguer da nga bëgg a joxe exemple ci simple past ci loo xamante ni si ni dafa nekk lu teew lu weesu waaye da nga bëgg a affirmer lu ci mel ne nga bëgg a wax ni def nga nangam man nga wax ni I played he played fii bu neex nga ci yokk I played football ok he played moom maanaam joué na ok fii nii bu nekkee da nga ko bëgg a yóbbu ci past bi boobaa kon mooy wax I did not play I did not play he does not play ok gis nga he did not play fii nii did la ñoo jum ci mbind mi fii did la war a doon xaaral ñu dindil leen ko ngir ñu bañ koo jaawale he did not play ok he did not play moom ngay wax gis nga I did not play he did not play bu nekkee ci wàllu négatif moom da ngay wax ni defoo ko maanaam foowu ma woon wala joué ma woon ni ki noonu tamit interrogative mooy bu nekkee da ngay laaj ndax football nga ndax foo nga did you play did he play kon boobaa noonu nga koy jëfandikoo yi mooy exemple yi ci gàttal mooy simple passé am na yeneen exemple yu gën a mat lu ci mel ni nga ni I arrived in Dakar yesterday I arrived in Dakar yesterday mooy agsi naa Dakar démb wala démb laa agsi Dakar arrive gis nga arrive rek mooy verbe bi mais id nga ci yokk she finished her work she finished her work maanaam noppi na ci liggéeyam gis nga finish rek la mais id nga ci yokk I went to the theater last night maanaam dem naa ci théâtre maanaam to the theater boo ko waxee go to the theater boo ko waxee rek mooy dem cinéma maanaam foofu loolu la yor foofu went kon gis ngeen niñ leen ko waxee woon go went mooy simple past I saw you last week gis nga saw moom mooy simple past to see verbe see gi firi gis kon bu la neexee fii mën na la cee yokkal maanaa si ngir nga bàyyi ko xel nga xam ne ci verbe yi nga xam ne si ni irrégulier ci la bokk verbe si moom daf lay jox rek maanaa soo bu nekkee simple past la kon gis ngeen ñeenti exemple yooyu noonu li lay jox rek mooy jëkki irrégulier la maanaam regular verbe la maanaam verbe yu dañ ci yokk yi rek yi ci des tamit dangay jël seen forme nga conjugué ko fii nii ci mujj gi jox nañ la ab liste ci yenn ci verbe yi nga xam ne verbe yu ëpp ñu jëfandikoo la te yépp ay verbe yu irrégulier la lu ci mel ne say mooy wax make mooy defar go mooy dem take mooy jël come mooy dikk see mooy gis know mooy xam get mooy am give mooy joxe get mooy am obtenir daal gis nga say said make made go went take took come came see saw know knew get got give gave simple infinitive yi moo nekk noonu infinitive yi mooy simple past yi maanaam boo ko doon conjugué présent yi nekk infinitive ngay jëfandikoo boo ko bëgg a yóbbu simple past ngay jëfandikoo yi ni ki noonu tamit find mooy trouver rek mooy gis dara found think mooy xalaat thought gis nga thought tell mooy wax told become mooy devenir mooy nekk daal became leave mooy quitter mooy jóge ci barab left comme boo bëggoon wax ni I left home in the morning maanaam jóge naa j'ai quitté la maison le matin I left home in the morning feel mooy sentir mooy yëg dara felt put gis nga put kon moom mooy teg rek moom gis nga du changer put moom la lay jox kon loolu mooy
yenn ci irregular verbs yi nga xamante ne si danga ko war a mokkal yenn rek la liste bu gudd la waaye des na ci ñëwaat ci njëlbeen mën nga doyloo yi rek ak yeneen yoo xam ne mën nga ko jàngal sa bopp loolu moo nekkoon seen bindu tey jëm ci jàng anglais ci wolof tey la ñu ñëwoon ak yéen ci simple past te sàkku ci yéen ngeen abonné niki noonu tamit bu leen fàtte bés ci cloche bi ngir ngeen am notification bindu yu bees yi di leen jaajëfal ci topp gi jërë ngeen jëf ñu def noonu ba beneen yoon